booy di yëkkati ñi ñee ngay lëjal di jën ci lëjal ak ñett nit ñi la ñuy waaw ñu commencé nag bismillah mbokk jullit yi xam ngeen ni dugg nañ ci weeru koor gi na ma ko daan defee daaw di waajal film café bi di ko jox waa koñ bi yëpp ñuy teewlu ci koor gi damaa bëgg yéen ñëpp ngeen génn ci lu waay am ngeen indi ci sama boor bii séddale ko jullit ci yàlla yi waaye jërëjëf Ndiaye yàlla yàlla yàggal sa taxawaay ak mooy jërëjëf waay Ndiaye jërëjëf moom jërëjëf Ndiaye ak sa ci kàddu waay xam ne moom laay séddale de koor gi ci koñ ñu doon laaj nag jullit ñi ci mën dara nga def ko ci li lay wala sóor waaw maa ne fii ci koñ bi waaw jaajëf waay jaajëf waay waay kontaan naa waay yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla dooleel waaye ni nga def leeru koor lu ci waay def suñu borom dala koy fay maa la wax loolu de lii rek la yàlla la yàlla fay waaw yaa ngeen jëf lu waay am ci café koor gi lu waay am lu waay mën salaamaaleykum jàkka bi dañuy laaj ca café koor maanaam kon bi dama fi defar café koor xam nga dama ko jëlee li ñëpp ci koor gi ma doon laaj jullit ci yàlla nag lu ci waay man rek mu defal ko mu defal ko café koor maanaam koor café gi ma dañuy laaj jullit ci yàlla yi di joxe seen xaalis ma doon laaj loo ci man loolu leer na loola leerul du café café oui pour faire quoi? Pour servir tous les maisons dans les coins. Café. Pour le ramadan. Mais dans ce cas, tu es un mendiant ou quoi? Quel mendiant? Oui, mendiant. Toi, tu es un mendiant. Tu es en train de demander que le monde c'est comment tu es mendiant? Moi, je ne peux pas. Oui, mendiant. Tu es mendiant, oui. yow lan la boo mënee xëy dooma bon maa la gën a désolé jëm ñàkk fayda ñëw di cakk di tubaab lu te doon nit ñi ñuul yow yaa ñàkk fayda sim la yow nii saw askan moom jël nañu ci yow ñàkk fayda yaa xam yàlla na yàlla fay weeru koor gi jërëjëf fay defaat yàlla fay yàlla leen yàlla fay waa nii la de nii rek la waa leen gore waay nii rek la alhamdulilah rabbil alamin waaw cey yéen neex na kat waaw léegi nag moom mën damaa dellu kër ga nag xam naa ne moom ci nit tabu ni jëri fi mu mais ma jël koor gi ñëw ko jàpp ni ko jigéen ñi def waaw mami seen waa na Nogaye Mbaye waay yéen waay yooyu waay ñëw na waay yow xanaa da nga doon nelaw waay yéen waay bàyyi leen wàññi leen nelaw yi waaye li jaay tey sa làkkarti bi daa teel a sotti tey de moom gis na teel naa làkkarti ko de maa la wax loolu tey moom teel naa làkkarti ko teel des na di teel ngay ci dara la di maa la wax loolu jàpp teel moom macha allah maa la wax loolu gaawal nag dem marché léegi waaw gaawal dem marché léegi waaw maa ngi ci biir jaa yéen nekk leen fii concurrence café bu neex rek. yow neex rek nga bëgg. mani. man maa ngi lay kër bi yow. na fuur maa ko wax.
sama jaay mooy naan xel mi. nii laa ko bëgg. waaye yéen ku leen di. ban café ngeen di jël si. xam nga lu ma leen yëg yoru lu ma leen ak café. xaaral ma amal ci ci biir waay yow. ayca waay. ayca waay yow man di jàppale ko. yow waaw woo yow. xam naa la gën a jombi kay. yéen lépp ma leen ko tëddee la fi yor sa pot naan café laay wut. ñu doon talu ñu leen ku yutti te nga tala galla. laa ilaaha illallah. xale yi dañuy fort. ayca. xale yi laay wax. ana café gi. café jaa ngi nii yow nga laaj waa koñ bi yëpp. waaw cotisation pour café gi. indi café gi. xelil ko kaas. indi café. xelil ko. xelil ko. waaye xelil ma ko. xelil ma fii café gi. xelil ko. yóbbul sëriñ. xeliwaatal café gi. tey nag gaawal tuuti xelilaatal ma café gi. doole ko waaye xelil ko. xelil café gi. bàyyi leen kii mu xelil ma café gi. sottal ko ci. waaye léegi lu ñuy dogoo. mburu mi nag. ay mburu mi café gi. waaw mais lu ñuy dogoo. waa Ndiaye lu xew. dama gën a. aywa lan laay dogoo. waa Ndiaye. lan laay dogoo tey. Action. waaw ngeen baal ma de maas yàlla dogaloon am na xaaj bu mu jëm moom. aawo aawo da koy jaxase da nga naan ñaareel aawo aawo ñaareel aawo. ma door action. ay nag yaay sama